ay way ndey samba sal ngari lam toro li de yow rek yak señ ci sénégal nit ñi bu len liggéey bu len teug bu len way bu len fecc yow ngay anniversaire wosa ay nit ñu tok ci sal wosa musicien mu lay wayal di la xalamal pendant ce temps nga né artiste yi bu kenn teug bu kenn way bu kenn fecc li de moy sénégal li de moy sénégal deug nak sénégal ni image du sénégal mi ngi ni Macky Sall mi nak buñu ko bayel bayelé lamuy def ñewugul ay way sénégalais yi xip leen seen bon ngeen xol ay way sénégalais yi jug leen ci li Yalla yokul yokku sa mission wëru ndax gis nañ li nga mel ci Sénégal gis nañ li nga bëggé Sénégal lo xam ak ni boko sëréw lo xam ligéel boko sëréw kon yalla na yalla defal sutura defal la mën fan wu gudd ak wër gi yaram man nak dama la andi lool cadeau don la ñaan pour jox la ko ndax man partie dama bokku sa jabon ba aduna bi yëpp xam ko kon sama ko permettre ma andi la cadeau